هذه مدينته التي واجهتها لا تصور لك إلا مدينة الشيخ إبراهيم، لأن المرء مع من أحب. شيخ عبد البرهام الذي مات شهيدا محبة، يقول الشيخ إبراهيم: الشهداء قسمان، شهيد معركة وشهيد محبة. لا شك أنه مات شهيد محبة. كانت المحبة والخدمة فرضه ونفله. مرحبا بكم وألف مرحب في بيت خليفته الذي ناب عنه أحسن النيابة، الذي هو الشيخ عبد البرهام معنى ولفظا، باطنا وظاهرا. الشيخ بيان الذي وضع القدم على القدم ولم ينقص من المهام شيئا، بل زاد في كل مجال كان الشيخ عبد البرهام يخدم فيه. والشيخ عبد البرهام كان سلطان المحبة للصوفيين في وقته، كان سلطانهم لا شك. هذه المحبة التي كان وقودا في صدره يدفعه ليل النهار، لا يستريح، لا يعرف الراحة. هذا أن تنوب عنه شيء آخر، نيابته شيء آخر. هذا الرجل جاء طالبا من القاهرة، لا يعرف إلا بيته ومدرسته، فجاء ووجد هذه الخدمات الواسعة، هذا المهام الذي ملأ أجواء الدنيا، هذه المسؤولية التي مسؤولية ثقيلة حملها، فحملها حملا خفيفا وواصل جميع الصلات والروابط والعلاقات التي كان يعيشها الشيخ عبد البرهام، لم يفلت منها شيء. جزاه الله عنا ألف خير، وزاده الله فيضا وهمة وبسطة في الجسم والعلم. مرحبا بكم وألف مرحب وشكرا، جزاكم الله عنا ألف خير. شكرا يا شيخ عبد الله الماحي. mbokk yi dañuy wax jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass, jërëjëfee Baye Niass. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara, ñu ngi lay ndokkeel, ñu ngi lay jéem a wàccee ci sa wàccuwaay. ñu ngi ziyaara Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass xaadimul ummati, ñu ngi koy ziyaara ci yow. sa ñëw bi ndollal la ci ñun. daaw Cheikh Mouhamadul Mahi rek mu ñëwoon, ren nag moom mooy ñëw ànd ak siroom. loolu ndollal la. ñu ngi kontaan lool, ñu ngi bëgg lool ci indi gi la fi yàlla indi fii ci Medina Baye Kaffrine, nga xam ne damay wax ne képp ku bàyyeekoo Medina Baye Kaolack boo ñëwee fii yaa moom dëkk bi. rawatina nga sant Niass, rawatina nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy njaboot ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, parce que ki yàlla teg loxoom ci dëkk bi amutoon dara ci boppam, lépp lu mu amoon rek loolu jox na ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. boo ko gisee ay sosam yim sos ci dundam lépp rek daf koo dippee Baye. kon ñu xam ne Baye rek la bëggoon, Baye rek la doon xool ba, Baye rek la doon xeeñtu. dinaa wax tey wax bu diis, mooy
mën nañ koo tuddee dofa Baye Niass bi moom li mu daan wax mooy Abdou Barhama jaama Baye bi waaye mën nañ koo firee dofa Baye bi danañ ko mën a dégg parce que Baye moo ne ana Cheikhul Madiani nee na moom muy sëriñu dof yi Cheikh Abdou Barhama dofa Baye la dof mooy gis loo gisul ki nga toog ci lal bi mu daanu jinne xëx-xëxi dafa gis loo gisul mën a wax loo mënta wax ñemee wax loo ñemewut a wax lii daf ko tuddee gàmmu koppe tuddee ko ngénte Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loolu dégg bi dof rek moo koy dégg ngénte Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax dafa sosoon bu yàgg màggal juddu Baay juddu gi la doon màggal def na ko ay at gannaaw gi alxalifa Alaaji Abdoulaye daal di oote màggal juddu Baay fële ca tey ba ñeseen mu ne njaboot ak Baay dañu xoote man maay xoote te fële mooy borom maqaama bi kon ñu ñëpp nañu wax dem màggali ko foofa mu ne waaw comme màggal nañ juddu gi nag moom kon jël na ngénte li lii moo sos gàmm gi mu tuddee ko gàmm coopérative gis nga li ma la waxoon rek ci Baye lépp lu mu sos rek tuddee na ko Baye parce que Baye mooy borom coppe xam nga mënoon naa wax ne juddu gi lay màggal ne gàmmu juddu Baye yem foofa waaye coopérative la ko tuddee kon sëriñ bi fii la tolloxoon ci Baye mbëggeelam ci Baye faaxalu was fi kenn mënu ko natable kenn mënu laa wax mbëggeelam nii la tolloon ci loolu am na lu mu daan def ci bés bi mooy xaddee gi mu daan jox sëriñam muy Cheikh Mahamadul Mahi Cheikh Ibrahima Niass dama bëgg ñi yor xaddee gi nañ ñëw indi leen fii toxalal lii tuuti yow lii waaw lii arrière leen tuuti foofu tegal fii na ñëw na ñëw na lépp ñëw ana matt mi yow ma ne indi ko ngeen bàyyi ko ci xale ba dama indi ko wax moom moo wax ne kuy ngénte da nga rey xar maa ngi nii nee na da nga def laax dugub jaa ngi noonu ku ne ci néeg faaw nga soxla diwtiir jaa ngi noonu laax bi sow mi faaw ñu sukkar ko saako sukkar baa ngi noonu bala ngay wut sukkar dangay xam soow saako meew baa ngi nii ñaxet bi soxla na xorom saako xorom baa ngi noonu booy tudd da nga yend guru mbuusi guro yaa ngi noonu liir bu juddoo dana soxla lañ seet bu ñu wat ko lañ seet baa ngi noonu boo bëggee togg da nga wut matt maa ngi nii nii la ko Cheikh Barhama daan defee duhut suñ maqaama moomuñ ko moom mooy borom maqaama bi jamono sax dox na ba tey daanaka matt ca kaw ga lañ ko soxlaa waaye comme lii mooy cosaan li ñun lii rek lañ mën a def xëy na sax lii yëpp soxlawu leen ko waaye nag ngeen dimbali ñu rek yërëm ñu jëlal ñu ko te yàlla tax ndax lii moo doon bëgg-bëggab Cheikh Abdou Barhama léegi haddee jaa ngi nii lalee naa ko juróom fukki junne bëgg naa képp ku nekk tànt bi jox ma junne képp ku nekk tànt bi rek jox ma junne am kaay toog fii Abdourahmane yu daal kaay teel
ku bëgg say xaajo fajo loo dugg mu yomb lu la jafe woon yomb la ku feebar bëgg wér jox ma junne bàyyi si sa Lamine yow kii kan la noo tudd yow Njaga Jeng jox na ma junne toogal ci suuf te xaalis bi Cheikh Tidiane Diop Fouta Abdourahmane Wilane bàyyi toob lu waay bëgg rek kay joxe junne Alsaan Gueye Fouta Serigne Talla Nasirul Hadara lu waay bëgg kay joxe junne Zeyno Abidine jox ko junne Moussa Gueye kër jibi jox ko junne Baye Salis Ndiaye jox ko junne Sëñ Abdou Ñang Tayba tegal ci suuf mu neex a téye Baye Wilane Mbour jox na ma junne Modou Ndaw Tawfiix am Modou Ndaw baal ok waxal Corna Daawuda yëgule ba jox na ma junne Tunkara Baye Wilane jox na ma junne Muntaxa Ndaw jox na ma junne Elas Ba ci Kidra jox na ma junne Cheikh Abdoulaye Sakho jox na ma junne Oustaz Cheikh Dramé jox na ma junne Weye Ndaw Njooñek jox na ma junne Seydi Hafiz Samb Thiès Reis Ibrahima Wilane ku ne jox na ma junne Moussa Baye Wilane Ganjul jox na ma junne am Moussa Baye Wilane Baye Diagne Medina Baye TV jox na ma junne Mokhtar Dieng jox na ma junne Mokhtar Dramé jox na ma junne Maas Salaan jox na ma junne Mor Talla Thiam jox na ma junne Seydi Barham Diouf jox na ma junne Baye Diouf Kër Biram jox na ma junne Abdou Aziz Thiès jox na ma junne kan la Tidiane Dramé jox na ma junne Cheikh Abdoulaye Sikilo jox na ma junne Ngañ Sow jox na ma junne Babacar Yandey jox na ma junne Modou Badiane Gambi jox na ma junne Birane Diané jox na ma junne Abdourahmane Diallo jox na ma junne Aliou Diaw jox na ma junne indi Nijaay Keba Dieng jox na ma junne waa kay tegal foofu Serigne Hadi Ndiaye jox na ma junne Lamine Talla Wilane jox na ma junne Mahmoud Ndaw Nguy Baye jox na ma junne Imam Malaye Siñaan jox na ma junne Omar Baye Wilane jox na ma junne Sëñ Daam Ndaw Nguy Baye jox na ma junne Hawa Sarr jox na ma junne Mame Assou Badiane jox na ma junne Mohamed Ndiaye jox na ma junne Mohamad Wilane jox na ma junne Fatimatu Sall jox na ma junne Mohamad Thialla jox na ma junne Imam Ousmane Cissé jox na ma junne Fat Diop jox na ma junne Sas Baye Goudiabe jox na ma junne Sas Babacar Ndaw jox na ma junne Alhaji Dramé jox na ma junne Abdoulaye Manka jox na ma junne Abdoulaye Ndaw jox na ma junne Yandey Dieng ak Yaaxawa Ndiaye ku ne joxe na junne Sarr mu Baye Wilane jox na ma junne Oustaz Aliou Mbeng jox na ma junne Oustaz Ismaïla Ka Reis jox na ma junne Mouhamad Top jox na ma junne waxal Ali Diagne Fatick jox na ma junne Mouhamad Seck Mak Sakumba jox na ma junne Baye Thiam jox na ma junne Oustaz Sané jox na ma junne Seydi Mahmoud Camara jox na ma junne Oustaz Ibrahima Faye jox na ma junne Alpha Kébé jox na ma junne Abdou Cissé Taïba Sani jox na ma junne Ahmadou Wilane Sam jox na ma junne Abdoulaye Wilane jox na ma junne waa kay mu ne yaayam joxe na kan la Alpha Diop jox na ma junne Aliou Seck Baye jox na ma junne Baye Siñaan Njooñek jox na ma junne Serif Haydara jox na ma junne Muniru Ba Kaolack ak rakkam Abdoulaye jox nañ ma junne Soaybou Ba jox na ma junne Bakar Cissé jox na ma junne Babou jox na ma junne Oustaz Ibrahim Mbeng jox na ma junne Oustaz Adama Sall jox na ma junne Reis Omar Siñaan jox na ma junne Cheikh Pape Wilane Zakir jox na ma junne Corno Siñaan Zakir jox na ma junne
Xeysa Abdou Barham jox na ma junne Babacar Wilane Koungheul jox na ma junne Seyda Ndeye Mariama Abdou Barham jox na ma junne Issa Thioy jox na ma junne Oustaz Baba Diaw jox na ma junne Yaay Seyni Diop jox na ma junne Serif Ka jox na ma junne Amadou Ndemaan jox na ma junne Dame Sok jox na ma junne waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Tidiane Ndoye jox na ma junne jox na ma ñaari junne jërëjëf Baye Abdoulaye Sow Gambi jox na ma junne kay jërëjëf Kumba Moussa Abdou Wilane jox na ma junne Oustaz Diba jox na ma junne Ousmane Diouf jox na ma junne Ndeye Ami Sall jox na ma junne Alhaji Wilane Kaccoot jox na ma junne Nijaay Samba Dieng jox na ma junne Cheikh Ala Cissé Koupantoum jox na ma junne Mbaye Diagne jox na ma junne Baye Jim Niass jox na ma junne Dofu Baye Koosi jox na ma junne Moustapha Dia jox na ma junne Alhaji Mod Ndaw jox na ma junne Cheikh Kebe jox na ma junne Abdou Thiam Mbour jox na ma junne Omar Ñang Koupantoum jox na ma junne Maasu Wilane Koosi Baye Wilane jox na ma junne Ngañ Sall jox na ma junne Kanta Baye Ñang jox na ma junne Oustaz Moustapha Siñaan Jagle imam jox na ma junne Cheikh Baye Manka jox na ma junne Baye Ñas Ndaw jox na ma junne Yaay Fat Dia jox na ma junne Jawara Njaay jox na ma junne Bakar Awa Nguy Baye jox na ma junne Mara Njaay Njaga Jeng kenn ku ne jox na ma junne sëñ Babou Se Dagg Balla ak Mot Sekk Mbëlëb jox nañ ma ku ne junne Babacar Thiam Koosi jox na ma junne Diba Abdou Barham Lumeen jox na ma junne Baye Wilane Dakar jox na ma junne Alhaji Ibrahima Ka jox na ma junne Baye Cheikh Diouf jox na ma junne Ablaye Kebe njiital Baye Dialek Ndiaye Passy jox na ma junne saa seeni ba càll jox na ma junne yow danañ ko raccord yow Saw Touré jox na ma junne déedéet jërëjëf ok Oustaz Ibrahima Ba jox na ma junne Oustaz Alhaji Gueye jox na ma junne Baye Kiné Wilane jox na ma junne Baye Gueye jox na ma junne Ada Ndaw Paate Ndaw jox na ma junne na ñëw Habib Abdou Barham jox na ma junne Baye Cheikh Top jox na ma junne Moussa Sow Trawo jox na ma junne Abdou Kebe Lumine jox na ma junne Moustapha Cissé jox na ma sëñ Abdou Wilane jox na ma junne Abdou Gueye Fatick jox na ma junne Gas Diop Kolda jox na ma junne Bassine Barham Fouta jox na ma junne Abdoulaye Wilane Kër Malick Ndiaye junne Mouhamad Ndaw Zakir jox na ma junne Seyda Nday Anta jox na ma ñaari junne Baye Jim Wilane jox na ma junne Talla Ndaw jox na ma junne Cheikh Baye Lam jox na ma junne jeex na am jox delloo ko junne Mama Assou Thiam jox na ma junne Fat Diouf jox na ma junne Sidibé Baye Wilane jox na ma junne Soxna Ndey Dia jox na ma junne Baye Ousmane Kane Kaolack jox na ma junne Sëñ Adi Seck Makk jox na ma junne tege Fall tege Cheikh Fall Jamil jox na ma ñaari junne jërëjëf jeex na maire Dieyna Ba jox na ma junne tege jërëjëf tege jërëjëf na ñëw ko joxe Assane Faye jox na ma junne tege nijaay Ibu Njaay jox na ma junne sëriñ bi kon lii mu doon xaddiyee ji
ñi ngi tuub ñi ngi jéggalu bu baax ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ndukkumaan yëpp bal nga ñaanal mbooloo mi yëpp ndax fu ne rek nit bàyyeekoo na fa réseau bu nekk Sénégal nit bàyyeekoo na fa dëkk ndukkumaan yëpp nit bàyyeekoo na fa ñëw fii te li leen tax a ñëw du dara lu dul Mawlana Cheikh Ibrahim Niass loolu lañ nàmp ci Cheikh Abdou Barhama te nit ku nekk li nga nàmp rek ngay gàll bëgg bàyyi la ñu jàngal respecté njaboot ak bàyyi gi suñu amee hadiya jox leen fu ñu fekk ñu màggal leen lii mooy kàddu yi Cheikh Abdou Barhama lii la nàmpal mbokki taalibe yi kon ñu ngi lay siyaara di la ndokkeel di la masawu coono bu baax a baax daan na faral di wax ne ñaanal leen ñu yàlla bés jot ñu rokka saakoy xaalis yi mooy parce que xam naa ne lii ñu leen di jox sonal leen la boo ñëwee ci programme bi ñu ngi dajale la as tuut nga dem ñu ne sëriñ bi am na xaalis demoon na document jox nañ ko nangam laajkat yi ñëw te yéen yàlla rek ngi di dund da ngeen di joxe ba jeexal takk lu ngeen am jox ko yàlla lu ngeen ñàkk lekk ko yàlla jox leen ko kon ñu ngi jéggalu ñu ngi masawu ñu ngi balu àq bu baax di wax ne ñaanalal document ñaanalal mbokki taalibe yi yàlla jox leen wërsëg boo xam ne waxtu wu ngeen ñëwee fii dañuy boros saako yi xol yu ko joxe ñu ngi fi xëy na am bee amagul waaye xol yu joxe loolu ñu ngi fi ñaanal ñu yàlla Cheikh Abdou Barhama yar na taalibe yi yaru nañ jàngal na leen am nañ xam-xam jubal na leen am nañ jub seen dënn yi maarifatu billaahi gu wér péng moo ci rullante xam-xam rek moo des bis bu ñu amee rek da ngeen xam ne wane nañ mbëggeel ci wax waaye nag bëgg nañ koo wane ci jëf ñu ngi gërëm di sant bu baax ñu ngi siyaara xalifa bi ñu ngi koy wax ne ko gërëm nañ ndax moom kenn la ñun mbooloo lañ àdduna yëpp moo ko soxla bu fekkee kenn ku ne dana wax ne bu ma soxlaa xalifa bi dina ñëw bu ñëwut am lu damm ci yow kon joxewuñ ma xaama bi sëriñ da nga koy noppal rawatina mooy koo xam ne nag itteem mooy ittee jaami yàlla yi soo bëggee muy yàgg fi wér da nga koy noppal ñun de ki gën a ndaw Medina Baye waxuma la bu sant ña sax waaye ki gën a ndaw ci Medina Baye bu ko ebalee rek doy nañu rawatina yow mi nga xam ne surrum nga doomam nga di borom xam-xam macha allah ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal yàlla yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla may la wér yal na yàlla samp la dëgëral la yal na yàlla aaral la boppam yal na yàlla sàmmal la boppam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu ñaanal xaadimul ummati yal na yàlla bàyyi ko fi yal na yàlla bàyyi ko fi ak wér gu saxte maase ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillah dajale na jox ko am musuwaar na ma abal ko am musuwaar gaaw leen tewal fi mu toll Amad ummi nguy bàyyi wàkkee joxe na junne jërëjëf sëriñ bi bisimilah noo def rek gërëm nañ
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صاحب الطريقة التجاني أحمد بن محمد التجاني الحسني، وعن خليفته وصاحب فيضته الكبرى الشيخ إبراهيم بن الشيخ الحاج عبد الله، لا يزال في جمال مولاه يهيم، وعن خلفائهم في كل زمان ومكان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدي الخليفة الشيخ باي أول بلان، السادة العلماء الأجلاء، أبناء هذه الحضرة المرموقة الموسومة بالعلم والمعرفة، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحييكم وأنقل إليكم تحيات الشيخ الوالد الخليفة الشيخ محمد الماحي، أطال الله عمره وأبقاه لنا ذخرا ومنعما بالصحة والعافية. أنقل إليكم دعاءه وتمنياته الخالصة، وأنقل إليكم أيضا عذره الذي يعني قبلتموه، وكان بوده لو حضر معكم كعادته في هذا اليوم وفي كل مناسباتكم التي يتحمس إليها دائما لما يرى في وجوهكم من الصدق، وما يرى أيضا في تعاملكم معه من المحبة في الله تبارك وتعالى. وذلك شيء ورثتموه كابرا عن كابر، وقد أرضعكم لبان المحبة والخدمة والدكم الأجل الشيخ عبد الله بلان رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. ولا شك أن كل من يمر بهذه البلاد بهذه البقعة الطيبة يجد فيها من الأنس ما ينسيه كل متاعبه، وما ينسيه أيضا أهله وإخوانه أخلانا. وقد طالعت قبل سنوات قصيدة لأحد شعراء نيجيريا، كان مر هنا ذاهب قاصد المدينة وتعطلت بهم سيارتهم في هذه النواحي، وقد وجدوا هنا من الترحاب ومن الإكرام ما أنساهم كل متاعب السفر التي واجهوها. ولا شك أن هذا شيء يذكر ويشكر، والله يجازيكم بأحسن جزائه. وهذا حقيقة العمل الذي تقومون به يشهد القاصي والداني بتميزكم في كل ما من شأنه خدمة الدين وخدمة الطريقة، بل خدمة الفيضة. فإذا كان أهل نيجيريا يجدون منكم من الإكرام ما يجدونه ببركة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، فما بالك بأسرة الشيخ رضي الله عنه، وما بالك بكل من ينتمي إلى الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. يعني نحن نحس أننا إذا جئنا هنا أنكم تنصبون ملوكا عليكم، ولا شك أن هذا هو الغاية في الإكرام والغاية أيضا في التبجيل. فنهنئكم بهذه المناسبة السعيدة، وندعو الله تبارك وتعالى أن يعيدها علينا أعواما عديدة مديدة، وأن يقوي الشيخ الخليفة باي أول وينصره ويحفظه ويؤيده، وأن يعينه فيما أقامه الله فيه من خدمة الدين
وخدمة الطريقة وخدمة الفيضة التجانية وخدمة العلم. إنكم تتجشمون مسؤولية كبيرة جدا، ونعرف عن حجم هذه المسؤولية التي أولاكم الله إياها، وما أولاكم إياها عبثا، بل أدرك أنكم تستطيعون تحمل هذه الأمانة فأولاكم الله إياها. وهذا الذي نراه من تلامذتكم يعني يدل على يؤكد لنا أنكم تقومون بأعباء خلافة والدكم حق القيام، فالله يعينكم عليها. كما أننا أيضا نشجع التلامذة والأحباب من كل مكان أن يحذوا حذوكم فيما أقامكم الله فيه من نصرة الدين ونصرة العلم. فأنتم في هذا السن حقيقة تبرزون تلك الصورة الجميلة المشرقة التي كان الشيخ إبراهيم رضي الله عنه يصورها للأحباب، أنه لا يرى يعني السن قيدا في أي شيء رغم صغر سن بعضنا، إلا أن الشاعر الموريتاني قال فيما قال في بداية ظهور الفيضة يعني أن أصغر فيهم يزاحم أكبر وأكبر فيهم يزاحم أصغر، وهذا أيضا يتجسد فيكم سيدي الخليفة. فنسأل الله تبارك وتعالى لكم العون والتأييد والسداد والتوفيق، والله يعينكم ويعين أحبابكم وكل من معكم وكل من ضمه مجلسكم، فلكم جزيل الشكر وكامل التقدير. ونشكركم أيضا على هذا الترحاب الحار وهذا الإكرام الكبير الذي قدمتموه. هذا الكرم حقيقة لا نستطيع وصفه، فتعوزنا الكلمات ونعجز أيضا عن وصف هذا البذل وهذا السخاء الرباني. فالله يجازيكم ويبارك لكم فيما أعطيتم ويبارك لكم أيضا فيما أبقيتم. السلام عليكم بولوي. maa ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen di jiital ci nuyooy alxalifa Cheikh Baye Awal di koy wàccee wàccuwaayam, di koy ñaanal yàlla dëgëral ko, yàlla sàmm ko, yàlla aar ko ba mébétu wayjur yi ñu amoon ci mbooloo mi yàlla def mu matale ko ci loxoom ànd ak mbooloo mi te bu kenn uute. yàlla mun na loolu, yàlla na ko yàlla defal. sëñ bi maa ngi lay nuyu, maa ngi lay indil nuyu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi nga xam ne amoon na mébét lool fekkee jotaay bi comme ni mu ko baaxoo daan defee, waaye ngant rek moo ko teree ñëw fii. waaye ànd ak loolu mi ngi ak ñun ci ay ñaanam, mi ngi ak ñun ci ay mébétam yu rafet, mi ngi ak ñun ci xolam, ndax wóor na ma ni ku ubbi xolam dina fa fekk palaas bu rëy boo xam ne ni mbooloo mi ñoo ko ñëw seen barab la. ndax yàgg naa ñëw ak moom ci dëkk bii, yàgg naa teewee ay jotaay yoo xam ne ni ak moom ci makaan bii ma xam itte yi nga xam ne ni daan na ko def pour ñëw fekkale si leen jotaay mel ni jotaay bi. donc ngant nag ku nekk lay dab, waaye war na mën a uti yéen ka yéen itam nangul ngeen ka ak ngantam. maa ngi ndokkale bu baax jotaay bu màgg bii, jotaayu xam-xam, jotaayu leer, jotaayu tudd yàlla, jotaayu jokkoo ci yàlla.
jotaay yi demlante ak dikkalante ci yàlla mu ne ko jotaay yoo xam ne ni jotaay bu taaru la bu bari ay maanaa jotaay boo xam ne ni lépp looy sàkku ci yiw rek boo ñëwee ci jotaay bi danga ko fu fekk ndax li sos jotaay bi bu nekkoon ay caaxaan rek la kon jotaay bi ba mu arrêté yàgg na waaye ndokk ba nga xam ne jotaay bi yàlla rek a ko tax a sos yàlla rek a ko tax a jug ay mag ak kilifa bu mat kilifa di waajur gu matoon waajur di Cheikh Abdullah Wilane yàlla na yàlla yokk leeram sosoon ko oo taalibe yi xiir leen ci ñi liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu lépp luñ waxal mag ña nga xam ne àndoon nañ ak Mawlana Cheikh Ibrahim lépp luñ jàngoon ci seen siira ci liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim képp ku image yu rafet yooyu faat ku dellu ci ay at tuuti ci gannaaw wala ñi fekkee dunduk Cheikh Abdullahi Wilane dina gis na ne kooku dafa jëmmaloon li nga xam ne ni moom la mag yo doon rëjërëjlu ci keppaar ak Cheikh Ibrahim di liggéeyal ko moom daf ko jëmmaloon waaye tam aussi ku gis doomam ji xalifaam bi ni mu itteewoo li nga xam ne ne moom la fi waajuram sos mu ci góorgóorlu ba daanaka ngeen baal ma ci kàddu gi ba daanaka maanaam mu ñu bëgg a fàttaliloo waajuram loolu wax dëgg yàlla loolu daf ñuy wane ne sirru ma noqil maanaam wax dëgg yàlla jox nañ ko branchement bu dëgër boo xam ne dëgg-dëgg fekk na fi fondement boo xam ne ni wax dëgg yàlla bàyyul mu yem ci fondement bi te wax na ba tegaat ci kawam te loolu wax dëgg yàlla lu ñuy gërëmee la lu ñuy bëggee la donc amuñ lu dul ñaanal ko yàlla may ko ba li nga xam ne ne moom la waajuram mébétoon ci moom ak ci mbooloo mi yàlla matal ko ci moom yàlla matal ko ci moom ci xam-xam yàlla matal ko ci moom ci njub yàlla matal ko ci moom ci aw ci siraatal mustaqim yàlla matal ko ci moom ci maanaam màng jaam yi indi leen ci keppaaru Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu ndax loolu rek moo nekkoon mébétu waajuram loolu rek moo nekkoon itu waajuram wax dëgg yàlla te loolu ku la yàlla may ba nga donn loolu noonu wax dëgg yàlla may na la cër gu lëw donc ñu ngi la ci ñaanal yàlla bu baax di ñaanal mbooloo mi jotaay la boo xam ne ni comme ni ma ko waxee jotaayu xam-xam la ndax ca ngoon al imam Cheikh Tidiane Ali Cissé an yàlla may ko wér te sàmmal ñu ko jaaroon na fi te lépp lu mu fi wax nit munu ci yokk virgule te buñ ci jaaraatee aussi xam-xam rek ak yiw leen ci taataan ndax dund na ak Baye radiallahu anhu xam na ci Baye loo xam ne ni bu toogee ak jotaay toogee ci jotaay yu mel nii ak ñu fii fekk ci ay kàngam bu fi sottee ko wax dëgg yàlla képp ku ñëw ci gannaawam bugg fee yokk leneen da ngay sonal sa bopp tànqal ñi lay déglu te loolu wax dëgg yàlla loolu ku am xel warta dugg ci lu mel noonu arab yi dañuy ne laa itra baada urusin seet bu xasee gëttu keneen ku fi ñëw di jaay parfum bu neex sa parfum dina lamb loolu mooy laa atra baada urusin sëñ bi ci sama biir kàddu danaa la maa ngi lay indil nuyoog sëriñ bi sëñ bi laata ma fay jógee nee na ma bu ma ñëwee ci mbooloo mi naa leen indil nuyoo nee na bu ma ñëwee ci mbooloo mi naa leen ñaanal yàlla feddali leen aussi cofeel bi nga xam ne am na ko ci yéen ak yéeg-yéeg bi nga xam ne ni am na ko ci yéen te loolu kenn na tablewu ko te yéen aussi réeréewu leen ko xam ngeen bu baax seen tolluwaay
bi nga xam ne ni am ngeen ko ci moom ndax ay soldaar nit boo xam ne yàlla daf laa dénk ay soldaar yoo xam ne foo leen munta oowee ak ci loo leen mun oowee yaay ñoo fay jiitu ñu wax dëgg yàlla traitement bi nga leen di traité ak jëflante gi ngay jëflante ak ñoom dafay uteeg keneen ku dul ñoom te loolu képp koo xam ne yaa ngi doon ju ci xadara bi seedeel na mbooloom Cheikh Abdoulaye Wilane rahmatullahi alayhi loolu lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci xadara bi buñ ko déggee laata ndigal ji jub sax ña ngi leen di fekk ñoom ñoo fay jiitu ba ma nekkee di yëngatu ci jumaa ji nga xam ne moo nekk ci mahad Cheikh al Islam ba ma ootee fii sëñ bi jox ma ndigal ne nañ ko yaatal dama fi ootee laata may pare oote gi lépp loo xam ne soxla woon naa ko jamono jooju ci liggéey bi fekk na ma ci fekk si na ma te yaakaar naa ne ndaw mi mu doon wax sànq di présenté duma bàyyi ma fenn ndax moom la sëriñ bi ebaloon pour mu yow ci man donc ñu mel noonu wax dëgg yàlla bu ñu oowee ci jotaay ñun dañ ci sawar bu baax ndax seen jëflante gu rafet gi nga xam ne ni ñu ngi koy jëflante ak ñun waaye aussi dañ ciy sawar ndax teraanga gi nga xam ne ne aussi seq nañ ko ak ñun seq ko ak njabootu baay gi képp ku fi ñëw ak noo fi mën a ñëwee rek balaa nga fiy jugee da nga fi jëlee teraanga joo xam ne wax dëgg yàlla yaakaaroo ko na te loolu xusuusee jegleel la boo xam ne yàlla dafa leen kaa jegleel tàggat la boo xam ne aussi seen waajur suñ sëriñ Cheikh Abdoulaye Wilane moom la tàggatee woon mbooloo mi donc ñi ngi ñaan yàlla leeram ak mbuutam yàlla desal ko ci mbooloo mi desal ko ci njaboot gi guddi mbégte la guddi kontaante la lépp loo xam ne ni mi ñi bégloo nit ñi di leen di kontaanal te amul bi gën a kontaante bu gën a rëy muy tudd yàlla ak jokkoo te yàlla rek tax waxte amul lu gën a rëy loolu noonu te jotaay bi yàlla may nañu teraanga joo xam ne ni ci loolu noonu munuñ kaa teraanga joo xam ne munuñ kaa lim ci jokkoo te yàlla tax te may nañu aussi occasion ñi jékkaale ak ñoo xam ne ni óor nañu ne ay waliyu yàlla lañ ak ñoo xam ne ni ay boroom xam-xam lañ ñoo xam ne ni ku toogoon di leen di lim aussi seeni jaloore guddi gi dina jeex te duñ àgg ci ushrul ushru li nga xam ne ni moom def nañ ko ci diine ak def nañ ko ci xam-xam te loolu wax dëgg yàlla bu ko yàlla di maye yàlla ak barkeeg suñ waajur suñ sëriñ Cheikh Abdoulaye Wilane ndax tàggat ne ay borom xam-xam yoo xam ne ni boo ñëwee ci seen keppaar déglu leen da nga fi dégg ay arab yoo xam ne ne ak xam-xam yoo xam ne ni wax dëgg yàlla da ngeen ne lii ku yàlla may rek moo mën a def lu moo mën a liggéey loolu noonu arab du lu fi tumuranke làkkam arab du loo xam ne tumuranke na fii te loolu lu Cheikh Abdoulaye Wilane doon ci sëriñam Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu fexe ba idmaaj dëxañ lugal arabiya ci jëflanteeg nit ñi ci biir jëflante nit ñi ba nga xam ne nit ñi li ñuy làkkee wolof noonu la ñuy làkkee arab te mu nekk lu jafe loolu ku yàlla tàggatal loolu yàlla may na la wiraasa ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu arab alquran aussi du lu fi tumuranke bëri na ay daara yoo xam ne ni Cheikh Abdoulaye Wilane samp na ko fii waaye samp na ko aussi ci réew mi ak ci bitim réew mu nekk loo xam ne daf kaa donn ci sëriñam Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne dafa ñaanoon yàlla may ko alquran muy karamaam mu def ko liggéey ittewoo ko am yërmande ci jaamu yàlla yi am yërmande ci jullit yi mu sampal leen ay daara yoo xam ne ni
ku fa ebal doomam ci ay at yu néew da nga mokkal alquran te alquran mooy buum bi nga mooy calala bi nga xam ne ni moom la yàlla doxalee suñ diggante ak moom ku ci jàpp ci lu dëgër ku ko liggéeyee ku ko jëfee nga loo xam ne ni mooy sa buntu texe ku yàlla ubbi sa xol nag ba nga dégg ay maanaam xam mbóotam yow àgg nga ca dayo ga donc nag bu la yàlla maye nag nga koy jàngale yooyu yëpp yàlla may la nga am ko ba pare nag di ciy dimbali jaamu yàlla yi yow am nga cër boo xam ne ni ku deful li nga def rek yaa ko gën ndax yent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu des fois da nga gis kilifa gu mag yàlla xiir ko ci yenn yoo xam ne ni yow boo amul gis-gis da ngay jàpp na lii lu terre à terre la kilifa gi kat waroon naa dépasser lii ndax dayoom ak dimension mu romb na lii fekk daka kilifa gi yàlla may na ko gis-gis ak basiira boo xam ne ni tàggat jëmmam tàggat ruuxam ci loolu ba yow mi am kàttan am doole am mën-mën boo ñëwee di essayer loolu nga xam ne ni yàlla tàggatal na ko kilifa gi dafa lay të boo ci boole nag ñàkk a dëggu aussi boo ñëwee am da ngeen a ñamaas rek nga liggéey boobu nga ne ko fu ñukk dem ca waaye ku xam sëriñ Cheikh Abdoulaye Wilane rahmatullahi alayhi xamoon lim itteewoon liggéey bàyyi bu nekkutoon loo xam ne lu dëggoon ci moom la am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne sëñ bi li muy def nii wax dëgg yàlla moom àgg na foo xam ne war na kaa bàyyi waaye dañuy wax ne calala bi nga xam ne ni moom nga tàmbalee ba àgg ca sa maqaama ba gën a kawe boo ko fa wuccee rek yow sa diggante yow dog nga ci yoon bi nga nekk moo tax moom lépp loo xam ne xidmaay bi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu musu kaa desal gannaaw ak ca façon bi mu ko daan defee musu kaa desal gannaaw xidmaal Baay ak teral njabootu Baay loolu moom moo daan dundal xolam daan dundal ruuxam moom moo ko daan may énergie daan ko may paaka parce que àggoon na ci foo xam ne ni dëgg santeem ak âge maytu ko yenn yi waaye musta gàttañ lu mukk ci li nga xam ne ni mooy xidma Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loolu nag mu nekk message boo xam ne ni ak njàngal boo xam ne ni képp koo xam ne ni yaa ngi koy bugg nga ko itteewoo nga mbiram da nga ko ci roy ba keroog bi la yàlla di moom te wax dëgg yàlla képp kuy dund ci xadara bi seedeel nga ko kene kii maanaam kaana xadima li Cheikh Ibrahim radiallahu anhu te ana maqaama tey bu gën a rëy nga nekk xadimu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu Seydi Ali Cissé radiallahu anhu maqaamaam ak cëram li muy rëy lépp maanaam maqaama boobu noonu mu ngi ko am ci bunta xidmatu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu te Cheikh Ibrahim xidmaal ko dëgg yàlla pertement amu ci ndax bu dee wilaayatu la bàyyi toog na ci kursi yu wilaayatu keroog ba muy nekk ci biir soom kon te dañuy wax ne man sabatat wilaayatuhu wajabat xidmatuhu xidmaal waliyu yàlla képp koo xam ne ni wilaayam sax na war na ñu xidmaal ko bu dee ci baabu boobu rek Baay radiyallahu anhu elloo na ñu xidmaal ko bu dee ci baabu xidmaal boroom xam-xam rek nit ki bu ci nekkee
war nañ kaa xidmal Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu naar ba dafa jàng gëstu xam-xam ba àgg ci marxalatul ijtihaad dañu ne bunt bi tëj nañ ko ca alqarnu thalith naar ba yàlla ubbil ko mu jàng yër xam-xam gëstu ba àgg ñu ne ko yow mii bu dee buntu ijtihaad ubbiwaat nañ ko yow de danga ca bokk jamono di dox am ku ko laaj na ko yow fi nga toll nii ci xam-xam ndax yaakaar nga ne am nga ku la sut ci xam-xam ndax yaakaar nga ne am nga ku la gën a gëstu wala ku la gën a jàng ku la sut xàllu wa mu ne waaw bu amee kenn rek lay nekk ñu ne ko kan la mu ne Sénégal yi Cheikh Ibrahim Niass ci jublu radiyallahu anhu te waa ji du taalibe Baay du taalibe dafay dajeeg Baay rek des fois ci yenn conférence yi ci yenn collègue international yi waaye Baay yéem ko ba keroog kelimatu sidq wax na ko mu ne bu dee am na nit boo xam ne sut na ma ci àdduna bi tey ci xam-xam kenn rek laa ko yaakaar mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu kon kooku mat na xidmaal boo ko xidmaalee aussi perso ndax yaa ngi xidmaal koo xam ne ni dafa am melokaanu yàlla wal alim wal alim donc ku góorgóorlu ba nekk boroom xam-xam bañ lay oowee boroom xam-xam yow melokaan yàlla moom nga meloo donc kooku wax dëgg yàlla war nañ laa xidma donc ku jeexal dundam ci loolu aussi wax dëgg yàlla ku deful li nga def yow yaa ko sut mat naa xidmaal ndax liggéey gi nga xam ne ni liggéeyal na ko lislaam tasaare ko ak xamle ko ak xememloo ko nit ñi bañ bugg ko waaye aussi image bi nga xam ne sax nit ñi dañ kaa amoon ci lislaam ak jullit yi maanaam fexe na ba dàqal ko bàyyi bu demee bay toog ak ay président yoo xam ne ni duñu ay jullit amuñ sax amuñ diina ay athée lañ gëmuñ dara buñ demee ba ñemee toog ak moom ñi laaj ko mu tontu ñu wax mu wax buñ demee ba ci biir dañuy taxaw jug respecté ko ne ko li nga wax nga dëgg loolu ku mel noonu wax dëgg yàlla honneur la pour nit xidmaal ko ndax dafa défendre l'islam défendre koo xam ne ni jar na xidmaal man sama expérience bu gàtt gi nga am bi ma am nga xam ne ni tukki ma tukki ànd ak sëñ bi ak tukki ma tukki sama bopp des fois fu ma dem présenté wu sama bopp na Cheikh maanaam Mouhamed Ibrahim Niass rek dañuy geesu di may xool na ndax yow xam nga ku ñu naan Cheikh Ibrahim Niass barki de mu damaa dajeeg benn waay boo xam ne Madagascar la dëkk ñuy waxtaan ci aj gi ñu waxtaan ba mu yàgg ñuy échanger numéro mu laaj ma sama tur ma waxu ko mun na ma yow aayalatu Niass bi nga bokk famille bu ñu xam la ci àdduna bi yow est-ce que ci foofu nga bokk ma ne ko dañ koy wax de yaakaar naa ko de parce que ñi ngi ma koy wax mu ne ma yow notable nga yow doo nit ku ndaw ndax fi nga bokk ay kilifa leen ci àdduna bi donc koo xam na ni turam ak liggéeyam àgg na ca Madagascar te mosu faa teg tànkam kooku wax dëgg yàlla liggéeyam lu mat a respecté la ñi koy liggéeyal aussi ñu mat a respecté ñu mat a respecté lañ ndax ñi ngi liggéeyal ku ko jar ñi ngi liggéeyal ku ko jar te payoor bi bés buñ koy jot danañ fàtte coono ji nga xam ne ni defoon nañ ko ci liggéeyal ko di la sax àndut ak coono ndax Baay radiallahu anhu dafa wax ci biir waxam ne tawaytu wa sahaltu li des nag mooy dëggu rek boo dëggoo coono ji ñi di daj yi nga xam ne dëgguwuñ pour liggéeyal ko yow da nga liggéey bu ko ëpp te da nga koy def ak amour ak ca wartànge te doo ci daj benn coono te noonu tam aussi la yàlla di yéegalee say maqaama ngay dox bu gaaw gaa yi nekk ci jumaa yi di xëcc kurus yi di jàng di liir di def lu nekk yow yàlla mu ngi lay dëxëñal yoon mi ci barke xidmaay Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu loo xam ne ni am na ñoo xam ne ñi ngi yaakaar ne ñi ngi def loo xam ne ni moo gën a
moo gën a rëy wala moo gën a màgg sa liggéey te yow li ngay xam yaa ngi koy xam di la bàyyi di mosal di la bàyyi di xamal ak li la bunti di ubbeeku sa kanam ci yomb wax dëgg yàlla loolu liggéeykat Baay radiyallahu anhu rek moo koy am ñu ngi ñaan yàlla xiir ñu ci loolu noonu. lii jotaay bii ñu nekk lenn la ci xidma moo daana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ndax yàgg nañoo xiir Baay radiyallahu anhu ci biir ay téeram ci biir ay waxam ci biir ay leetaram ci biir ay échange am ak muqaddam yi li mu leen daan xiir toujours mooy ñu bëril jotaay yu mel nii jotaay yoo xam ne dañ ciy tudd yàlla jotaay yoo xam ne dañ ciy sikkar jotaay yoo xam ne dañ ciy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotaay aussi yoo xam ne ni dañ ciy jokkoo ndax jokkoo bu bëree rek ñaari kilifa wala ñaari borom maqaama buñ dajee seen waxtaan seen échange bu gàtt lu mu gàtt rek dañ ci yéegee ci ay maqaama yoo xam ne ni mun nañ toog ay ati at di wër di sikkar te duñ yéeg bu gaawee ni saafuwante ak sa morom taalibe wax échanger tuuti ci li nga xam ne ni mooy ne yàlla dénk na leen ko donc loolu lenn la ci xidma yi Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu ngi ci sàkku yàlla mayuñ ci ngërmandeem ñu ngi ci sàkku yàlla mayuñ ci ngërmandeem ñu ngi koy def nag ci jamono joo xam ne jamono ju jaxasoo la jamono du doy waar jamono joo xam ne valeur yëpp dafa commencé disparaître nit amatul kàddu ci biir këram nit mënatul laahee biir moromam dara lu baax nit aussi mënatul ñemewul gis lu bon walla lu safaan ci dëkkandóoram walla ci mbokkam ba ñemee ka kaa wax te loolu yëpp occidentaux yi ñoo ko liggéey ñoo ko travaillé ba gagné ñu dominer ñu ci loolu noonu comme que nag suñu mag ñi dañoo amoon vision xam jamono ni muy doxee ak lim laaj ci wàllu laay biirante ak aussi jottali message Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nim gën a teeyee ci bakkani nit ki te nit ki aussi mun cee recadré wu ba mun a tegu ci yoon te fekk ne yow jàkkaarloo ak moom laayee biir ko yu mel nii boroom xam-xam yi dinañ ci profiter lancer ci ay message tàggat ci maanaam saafara ci yenn gàkk-gàkk yoo xam ne ni communauté bi ak société bi ñu ngi koy dund jotaay yu mel nii loolu dina ci boroom xam-xam yi dinañ ci profiter yàqute jamono yu mel nii mun nañ ko ci développer waxtaanee ci ba nga xam ne ni solution dina am wala boog boroom xam-xam bi li nga xam ne ni yàlla sant na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sant na ko ne ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisanihi fa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika da'fu al-iman yu mel nii boroom xam-xam buñ ko mayee mu wax dina ci mun a exprimer wu maanaam profito laay biire ci nit ñi wax leen yàqute jamono ak ni ñuy fexee ba nit ñi tegu ci yoon yu mel nii lenn la aussi ci xidma diine donc ñi ngi ci ñaan yàlla bu baax ñi sàkku borom xam-xam yi toujours ku yàlla leen yàlla maye occasion yu mel nii ñi ci développé di waxtaan ak ndaw yi di waxtaan ak jigéen ñi waxtaan ak borom kër yi aussi ci sujet yi nga xam ne ni moo xaw a jaaxal nit ñi te nit ñi duñ mun a jàkkaarloog moom wala moo aussi duñ ci mun a xuus pour waxteeg njaboot gi yu mel nii war nañu ci profité bu baax di jéem a saafara yu demee noonu jotaay la boo xam ne jotaay leer la ndax malaaka yi danañ wër ci àdduna bi
di wër fi nga xam ne ni fa la ñuy tudd yàlla bu ñu fa demee rek dañuy yow campé fa su ko defee jël information yóbbu ko yàlla comme ni ngeen ko xamee. donc képp koo xam ne romb na fi rek yàlla dina la may bal dina la may aljanna dina la may sa soxla yi nga xam ne dikkee nga ko fii nii ñëw nga ko ci jotaay bi yàlla dina la may mu faju donc yu mel nii jotaay yi wax dëgg yàlla war nañ dikkee bëril te xikma bi rek mooy loolu noonu mooy li nga xam ne ni moom la àdduna bi soxla moom la nit ñi soxla seen problème ak seen i jafe-jafe di ci ut solution jotaay yu mel nii yàlla dina ci may nit ñi seen soxla dinañ ci may nit ñi aussi ñu mën a gindeeku ñu ngi ñaan yàlla bu baax lépp loo xam ne ni ñaan nañ ko ci jotaay bii yàlla may ñu ko yéene bi nga xam ne ni moom lañ sosee jotaay bi ñaan yàlla matal ko ci ñun suñu way dawe yi ki nga xam ne aussi moo sos jotaay bi di Cheikh Abdullah Wilane Abdou Barhama ke ñaan yàlla yokku leeram yàlla dëkkale kook sëriñam yàlla may ko ci mbooloom bépp mbébétam ak bépp capteefam may ñu ñi ñëpp ñu nekk ay taaliba baay yu dëggu taaliba baay yoo xam ne ni ku ñu gis dafa ñuy bugg daf ñuy xemem dafay bugg jëflanteeg ñun ndax taaliba baay leer la taaliba baay xam-xam la taaliba baay jub la loolu mooy mandargaay taaliba baay tuddkat yàlla la ndax baay radiyallahu anhu loolu moom moo nekkoon càkkuteefam ci taalibeem yi fuñ mën a nekk ñu fexe ñi xool ci ñun di gis ci ñun baay radiyallahu anhu te loolu mënuñ kaa def lu mooy ne xam nañ li baay radiyallahu anhu dikkee ci àdduna bi loolu duñ ko mun a mel lu may aussi jàng nañ teggin yi nga xam ne ni moo nekk ci yoon bii ñu nekk baay radiyallahu anhu ku sonnee mbiram la ku sonnee yoonam bi la ku sonnee jaamu yàlla yi pour ñu tege ci yoon jaral maanaam def na ci àddunaam bind na ko wëy na ko wasaare na ko doxee na ko waxee na ko ñi ko ci bëgg nañ ko topp nañ ko ci ñi ko bañ aussi dañoo xamul rek waaye bàyyi amul lu ñuy bañ ci moom amul lenn lu ñuy bañ ci Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu buñ demee ba Kwame Nkrumah di sàkku ci Jamal Abdel Nasser ne ko dama bëgg nga am relation ak góor gii di Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndax li ngay ootee ci Afrique ak li ngay oote ci àdduna bi lu mel noonu teg laa gis ci moom te yéen ñaar yéen a bokk diine masantement mi nga xam ne bokkuma ak moom diine am nañu relation bu dëgër ndax li ma gis ci moom ci fiiraange gi mu fiiral Afrique ak aussi li mu bëgg Afrique nekk benn ku mel noonu koo war a jàppante ak moom la loolu jur Azhar yàlla may Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy la seul nit ku ñuul boo xam ne ni moo fa jiite donc loolu ci benn chrétien ci la sosoo kon ku mel noonu wax dëgg yàlla ku koy askanoo rek yow war ngaa am na war a mel war ngaa tiitaru que ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mooy sama sëriñ te boo ko tiitaroo wooy aussi doo xaabaabal ndax bàyyi ku mat a tiitaroo la ci lépp lu yàlla def ci moom xam-xam wilaaya njub bëgg lu baax tabe fonk diine mun alquran di koy joxe di koy jàngale am ittee di bàggante diggante Makka ak Medina toujours di ziyaarante bi sallallahu alayhi wasallam am yërmande ci mbindee fii taalibe mi mu bëgg leen lu baax lu ne ba mu jaral ko lu nekk ku mel noonu ku mat a tiituru la waaye ndax ñun mel nañ noo xam ne ni bàyyi aussi dinañu tiituroo loolu nag
rawante bi foofu la te borom xadra bi wax dëgg yàlla wóor na ma ne bàyyi daan na ko tiitaroo ba mu fii nekk te fam nekk ak moom aussi mu ngi koy tiitaroo ndax dëggu gu nekk ci moom ak mbëggeel bu wóor bu nekk ci moom te loolu lu mat a roy la ñu ngi ñaan yàlla may ñu ñun tam ñu mun kaa reyu ci loolu noonu ba bu ñuy dajeeg moom am làq ngërmandeem yàlla mun na loolu yàlla nañu ko yàlla defal. man nag sëñ bi man duma gàmmukat te daanaka dañ ma yee ci nelaw rek dama naa ñëw fekkee jotaay naa ñëw teewal sëñ bi ci jotaay bi waajaluma ko ci dara lépp lu fi baax te jub ci sëriñ bi la lépp luy safaan aussi ci man la. maa ngi sant di gërëm di ñaan yàlla lépp luñ fi taataan yàlla may ñuy jëriñoo ko lépp luñ fi ñaan aussi yàlla nangu ñaan yi yàlla may ñu nawet gu barke yàlla barkeel réew mi yàlla sàmm réew mi yàlla sàmmal ñu Sénégal sàmm waa Sénégal yàlla def ci Sénégal teraanga ak naataange ak xéwal yàlla aar ñu aar suñ njaboot ci diine wattu leen ci tariqa wattu ñu ñëpp ci gëm yàlla mun na loolu yàlla nañu ko yàlla defar wa ma dalika ala allahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah